الحمد لله الذي وعد من أطاعه بدار السلام ومن يتوكل عليه ودعاه استجابه في إنجاز المرام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته. إخوتي في الله، أخواتي، لم نزل نذكركم بأننا داخل مدرسة تكوينية شاملة تبشر شهادة التخرج منها الحصول على السعادتين مع وسام التقوى، لقوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فهذه المدرسة يتفوق فيها كل من أكبر الهمة وأحسن النية وقوى العزم واغتنم الفرصة الذهبية للحصول على النتائج الإيجابية مثل هذه: تحسين وتقوية علاقة الإنسان بالله، وتحسين وتقوية علاقة الإنسان بأسرته وبمجتمعه، تحسين وتقوية علاقة الإنسان بنفسه. وليؤمن كل صائم أنه بصومه يزكي نفسه لتتقلص عن رذائلها، وله في نفس الوقت ريادة الجسم وتربية الروح وانعكاسه الإيجابي على المجتمع، لأن في الصوم تحرير من عبودية الأنا والهوى إلى عبودية المطلق سبحانه، وتنعكس هذه العبودية الحقيقية ممارسة سلوكية أخلاقية على صعيد الأسرة والمجتمع، وإن لم تتحقق هذه الإيجابيات فلا صوم ولا فائدة بل جوع وخسارة، كقوله صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة بأن يدع طعامه وشرابه. أيها الصائم، كيف يسهل عليك ترك الحلال حين تصوم ويصعب عليك ترك الحرام الذي تتضرر به وتضر به غيرك؟ اتق الله واحسن كما أحسن الله إليك. قيل أنه صلى الله عليه وسلم لما تلا قوله تعالى: ليبلوكم أيكم أحسن عملا، فقال: أيكم أحسن عملا وأروع عن محارم الله فأسرع في طاعة الله. ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ne ku ko topp dig na la yóbbu la daaru salaam ci àjjana, ku ko yaakaar te ñaan ko dig la na daf laa dig ne loo bëgg dinaa la ko defal. buur boobu baax boobu maa ngi koy seedal moom dong mooy yàlla, nguuram gi bokk ak kenn, di seede na Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la. yàlla nag yàlla doolu xewal ak mucc ak saxaabam ginnaaw loolu yéen jaamu yàlla yi. maa ngi fàttali suma bopp di leen fàttali ragal yàlla topp yàlla. yéen mbokk yi, du ñu dañ di tay di leen fàttali ne day ñun ñëpp dugg nañ ci benn école de formation boo xam ne suñu boroom moo ko ubbi tàbbal ju ci ñun xeet wi. formation la boo xamante ni bii métier yépp nga fa mën a amee. li ci neex boo génnee ci formation bi diplôme bi ñu lay jox mooy texe nga àddina texe nga àllaaxira. décoration bi mu ngi jóge ci taxwa ragal yàlla. yàlla moo ne man maa leen ubbil koor
ngir ne ma ko ubbi la woon ñi leen jiite woon la'allakum tattaquun bu ngeen wooree ba koor gi jeex da ngeen di yóbbaloo ragal yàlla te dara gënu fi ragal yàlla nag. boobu école ñi nekk ci rang yu njëkk yu kawe yi maanaam ñi ci raw mooy ñi nga xam ne bi école bi ñëwee talatuñu dara dañoo am yitte bu rëy ak yéene bu rafet ak dogu ci na ñoom occasion bi du leen raw. ban occasion mooy incha allah balaa koor gee jeex wala bu jeexee daañu am résultat yi may bëgg a wax dañ cee dogu nag. mooy lan daañu fexe ba seen diggante ak seen borom moom day gën a dëgër day gën a baax day gën a rafet loolu dañ koo dogu engagé wu ci. dañuy dogu ne bu ñu jeexalee koor gi daañu fexe ba seen relation seen diggante ak seen famille ak seen société day gën a baax waaye dootu gën a bon. dañ ciy gëme ne ci biir koor gi ak buñ ci génnee seen relation ak seen bopp day gën a baax dootuñu mere seen bopp. yow miy woor xanaa yóbbu ne koor gi daay ñëw pour sellal sa bakken ba mbon yi ngay bañ a nit ñi yépp loolu dañ ci yow. yow miy woor xanaa xamoo ne koor gi daay ñëw pour wéral sa yaram parce que yaa ngeeg jàngoro yoo xam ne koor dong moo koy faj. yow miy woor xanaa xamoo ne koor gi daay ñëw pour faj sa ruu parce que yëgoo woon ne sa ruu dafa feebar te sa feebaru ruu moo tax mënoo xër ci lu baax. yow miy woor xamal ne sa koor gi su baaxee dëgg lumière bi day refléter ci famille bi ak ci société bi. ndax lan dafa am jàngoro ju bon ju nekk ci ñun ñépp nag te koor da koy dindi mooy mooy sa teraangay bopp sa xalaatu bopp sa gis-gisu bopp sa ngëm-ngëmu bopp yow daal sa bopp rek ngay faral loolu baaxul. koor daa ñëw pour dindi ko topp sa bakken koor daa ñëw pour dindi ko bu ko defee dootoo jaamu sa bakken ak sa bopp koy jaamu subhanahu wa ta'ala. bu ko defee nag nit ñi nga dëkkal mbaa ñi nga bokkal mbaa ñi ngay jaxasool dañuy daal di yëg loolu ci yow mooy dañuy yëg na ku leen bëggal jàmm nga ku leen bëggal njariñ la te itam doo ku leen di yàqal. bu boobaa day feeñ ci famille bi feeñ ci société bi feeñ ci sa comportement. am na façon wax yoo xam ne doo ko wax mukk mooy wax yu yëkkati xol ak jëf yoo xam ne doo ko def mukk mooy jëf ji sonalaate. loolu nag soo góorgóorloo ba am ka jàppal ne loolu la koor di jariñ su fekkee ne amoo ko nag perte nga ndax yonente bi nee na ku mën la bàyyi waxi caaxaan ak jëfi caaxaan ju amul njariñ tey lore yàlla soxlawul nag nga bañ a lekk bañ a naan. yow miy woor am na lu ma jaaxal de te ma bëgg a tontu ma ci mooy boo wooree li nga bàyyi lépp lan la lekk gu dagan naan gu dagan nga ne doo ko laal waaye léegi def ko ba weeru koor jeex ñu ne la bàyyi lu araam nga ne mënoo ko ba loolu jaaxal na ma loolu ci yow miy woor. fen baaxul nga ne mënoo ko ba te pourtant naan ndox baax na nga bàyyi ko jëw baaxul noonu sàcc baaxul noonu rambaaj baaxul yu bon yooyu ñu la tere woon nga ne mënoo kaa bàyyi tey nga ñëw ñu tere la yu baax nga bàyyi ko. léegi nag li nga ciy dégg mooy comme dañ laa tere yu baax nga bàyyi ko léegi góorgóorlul ba koor gi jeexee lu bon dootoo ko def. yonente bi sallallahu alayhi wasallam day waxoon na bi mu jàngee waxu yàlla bi muy wax ne man maa leen di nattu pour seet kan moo gën a rafet lu muy def. yonente bi daal ne waaw waaw ki gën a rafet li muy def day yomb naa xam mooy gën a sàmm ci lu yàlla tere doo ko fa gis mukk te itam foo ko fekk activité am yépp ci luy jariñ digganteem ak boroom ak nit ñi ci lay nekk te may topp yàlla yal na ci yàlla dimbali. barakallahu li wa lakum fil qur'ani azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati zikril hakim innahu ta'ala jawadun karim barun raufun rahim. alhamdulillahi alkarim alhannan almannan wa huwa alfardu samadu almu'in ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين عباد الله أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته أيها المسلمون الصائمون فالصوم يحدث لصاحبه ملكة المراقبة لله تعالى والحياء منه سبحانه وفي هذه المراقبة أكبر معد للنفوس ومهيئ لها للحصول على سعادة الآخرة والحصول على الاستقامة في الدنيا ومن ثمرة الاستقامة قوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وعن سفيان بن عبد الله الثقفي أنه قال يا رسول الله أوصني بأمر لا أسأل عنه بعدك غيرك. قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم قل ربي الله واستقم. قلت ما أتقي يا رسول الله؟ فأشار رسول الله إلى لسانه أي اتق هذا. إن صاحب المراقبة الحقيقية لا يغش الناس أو يخدعهم ولا يسهل عليه أن يراه الله وهو يأكل أموال الناس والأيتام والضعفاء وتربي على السخاء الدافع نحو إخراج الزكاة وتكسير الصدقات والهبات والإعانات لأنه يقلص أو لأنه يشخص أمامه مولاه في كل أعماله فيحسن دينه لله القائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. وصدق المراقبة مرآة الإحسان الذي يفسره النبي صلى الله عليه وسلم حيث يقول الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه وإن لم تكن تراه فإنه يراك. ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy borom xéewal yu bari waaye moom mooy kenn amul ñaareel du julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te wax ne yéen jaamu yàlla yi rawatina yéen jullit ñi di woor soo bëggee xam ndax koor gi baax na da ngay xool lan la koor gi jur ci yow bu jurul dara nag moom xoolalal sa bopp da nga ñaan gudd fan fekke waat déwén. waxoon naa yi muy jur ci yow bokk na ci mooy da ngay dem ba yàgg mu mel ne dafa am ay projecteur yu dox sa diggante ak sa borom mu lay nit di la xool looy def maam yow noonu ngay dundee ci léegi mooy yàllaa nga may gis mu ngi may contrôler waa ndegam borom aw tur wala ab tëni moo lay contrôler doo ñemee def benn infraction kon boo teewee yàlla sa borom léegi jàppal ne kas bu ga li ñuy wax muraaxaba mooy kuy def contrôle diggante ak boromam. ku def loolu nag da ngay fàgguwaat leneen mooy sa bakkan day yaru da ngay fàgguwaat leneen mooy texe àdduna ak àllaaxira nekk na sa kanam jub ci àdduna meññeent yi mooy yàlla moo tagg way jub yi moo ne ñu wax ne yàlla say borom te ñu jub maanaam boo góorgóorlu ba am njub gi ci saa sa résultat bi daal di feeñ mooy yàlla day délégué ay malaaka ci yow mi nga xam ne da ngaa jub wala yéen ñi ngeen jub malaaka yi lu ñu si yow mooy dañ lay sécuriser te xam ngeen na jamono bi sécurité mooy problème ñépp dañoo tiit mais du sécuriser ci yaram ak xel rek de sécurité ci lépp dootoo tiit njàkk doo tiit insécurité doo tiit malaaka bu lay garder kay ça veut dire que mooy loo bëgg ci lay ne malaaka leen di wax laa taxaafu wala tahzanu gis nga bul tiit bul ragal bul jàq mooy bul am naqaru xol tout est réglé
comme soo amoon tey benn jëmm bu lay garder la saa boo soxlaa ma faj ko te kenn mën loolu dara da ngay am sécurité. bu la ko malaaka defee nag yow raw nga yàlla nañ ci bokk. beneen sécurité ban la mooy bi kenn mënul nag parce que lu ñu la sécuriser ci àddina ba say soxla yëpp faju boo deewee nag sécurité ba jeex na malaaka da lay wax ne nag boo deewee sa àjjanaa ngi nii. loolu rek dafa doy ci bànneex soo deewee sa àjjanaa ngi nii dafa doy ci bànneex ci sécurité te yàlla moo ko waxal boppam moo ko garanti. suratu Fussilat ku ñu wax Sufyaan xam gu mu xam jub déedéet xam gu mu na xam ne yonente bi mooy jàngalekat bi gën a foor dafa ñëw ci moom ne ko man daal li ma bëgg nga jox ma benn leçon benn boo xam ne su ma jàppee soxlaw ma laaj keneen incha allah dinaa ci tënku. yonente bi ne dënn ba yàgg xoolal jàngale yi ni mu baree ci islaam nga xam ne mën nga cee bind ab téere te du jeex yonente bi génn ci benn baat wala ñaar. mu ne ko Sufyaan loolu nga laaj rëy na di mu ne ko waaw wax ma rek benn dars boo xam ne ci laay jàpp soxlaatuma leneen dootuma ko laaj keneen. yonente bi ne ko waxal ne yàllaay sama borom te nangu naa ko te dinaa jub jeex na. xam nga loolu bu ñu ko wax danga koy xeeb waaye cëy boo xamoon li ci yàllaay sama borom te dinaa jub doo ko xeeb lépp a ngi ci biir. waaye comme dafa gàtt au lieu mu yem ci mu nekk ak lan mu nekk téyal ma lii xanaa boobu day réseaux sociaux yi ñëwagul téyal ma lii làmmeñ. xoolal nit ñi li ñuy wax ba jant soo nekk sa mbokk di ko yàkkaloo xam ne bu ñëwoon nga ne kamaj waaye sëñ bi noppil li ngay wax du faj dara te bàkkaar lay indil te yaa ngi yéegal kooku ngay xas te sa war a taxaw na ndax yonente bi nga ko waxee dolli ma def ko ne téyal ma lii téye ko mooy lan waxal lu baax maa nga noppi. soo amee loo naxar ci nit demal nekk kunkung salaamaaleykum nga wax ka leen naxari mu jeex mu faju mu jeex ñépp am jàmm fajuwul nga xam ne def nga sa wàll nga muñ. kon nañ téye làmmeñ yi ci deru jaamu yàlla yi. lu bon a bon la te nit ñi dañ koo sàggane mooy wax ci nit koo gisul. yàlla daf kaa dem ba koy tëkkaleeg lekk sa mbokk mu dee te ba léegi mën a wax seexlu wax ci deru jàmbur. kon wax ji rëy na téyel ma lii la ko wax muy làmmeñ. loolu nag lee ciy dimbali mooy nga xër ci fuglu sa boroom. kuy fuglu boroomam nag du def lii may bëgg a wax du war nit ñi du lekk alalu nit ñi du lekk alalu jirim du lekk alalu ku néew doole. te itam foo ko fekk day tàmmal boppam tabe maanaam joxe daf koy gënal laaj. am na jaam yàlla yoo xam ne plaisir bi ñuy am ci joxe duñ ko am ci boo leen dee jox dañuy am kersa kooku moo kawe. waaye am na koo xam ne c'est le contraire moom joxe moom dara la ci mënul moom daal balaa kontaan rek tàllal nga teg ci ndeysaan. loolu feebar la dañ koy faj te koor da koy faj ndax koor moo lay jàngal nga tabe ba asaka dootoo ko lekk da nga koy yàkkamtee génne ba pare nag génnewaat alal di saraxe ba pare génnewaat alal di maye ba pare génnewaat alal di joxewaat àddiya loolu la ñuy wax tabe. di leble di dimbali ko néew doole lan moo waral buy def lii lépp parce que yàlla moom jaam ñi mu koy wan ne man maa ngi taxaw ci soxlay jaam ñi. diinam day daal di rafet te yàlla wax ne ana kan moo gën a rafet diine ku jël boppam jox yàlla subhanahu wa taala. yàlla moo ko wax nee na ko kenn gënu kaa rafet diine yàlla nañ ci bokk. amiin dëggi fuglu sa borom mu lay contrôler loolu seetu la buy wane na yow yaa ngi def ihsaan. islaam dafa am xamees na ko iman dafa am xamees na ko mais troisième étape bi gën a fort mooy ihsaan. ihsaan mooy lan yonent bi moo ko firi. ihsaan mooy nga jaamu yàlla ba mel na yaa ngi jàkkaarloo ak moom su amul capacité boobu nga jàpp ne yàlla mu ngi jàkkaarloo ak yow. yàlla na ci yàlla dimbali.
yal na yàlla may xéewalu weeru koor ak barkeem ak leeram ak wërsëg. amiin amiin amiin. lu ci yiw yàlla nañ ko am. amiin amiin amiin. lu ci safaan yàlla nañ ci mucc. amiin yaa rabbal aalamiin. tawfeex ci yàlla defal gaa yu baax yàlla nañ ci bokk. amiin yaa rabbal aalamiin. ni yàlla bëgg ñu woori ne yàlla nañ ko woore. amiin yaa rabbal aalamiin. ba kër ñu dugg àjjana nag. amiin yaa rabbal aalamiin. sang bi nga xam ne moo tax ñu xam lii lépp am lii lépp yàlla na ko yàlla fayal julli ci moom ak saxaaba. اللهم إنا نسألك خير هذا الشهر ونوره وبركته ورزقه ونسألك خير ما فيه وخير ما بعده ونجنا اللهم من شر ما فيه وشر ما بعده اللهم وفقنا فيه لما تحب وترضى واجعلنا من الذين يؤدونه كما تحب وترضى ويحقق لهم ما يحبون حتى يدخلون الجنة اللهم صل وسلم على حبك خير الأنام كما صليت وسلمت على الجد إبراهيم وعلى الآل والصحب الكرام عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم الله لعلكم تذكرون يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات. بسم الله.